tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan. waa grand bi na nga def man de damaa réer tali bu mag de laa jëm waaye fii ma oto bi wàccee de du fii man de raaj naa ko meer bi ma dajanteel fii sax léegi waaye nee na fii du tali bu mag ridis la sama benn kër xarit de laa jëm ami xamoo ko fii. ok ma sœur yow na nga réer ah waaw da nga réer quoi pour wax ji frankulaayu léegi xam lu ñuy def da ngay ñëw ñu dugg suñu biir kër ñu dem suma néeg nga toog ma dem jënd la boisson indil la jënd attaaya indi nga attaaya ma jël carte bi yor naa carte Sénégal léegi bu ñu tegee carte bi ñu wër Pikine fan la nekkee ci carte bi bu ñu ko gisee ñu xool taliwu mag fan la nekkee ci carte bi parce que yow instant yaa ngi risque quoi léegi bu ñu ko gisee yor naa machine ordinateur sama biir nekk nga jox ma numéro téléphone ki ngay seet ñu dugal ko ci ñu localiser ko moom fu mu nekk xam ni boobaa da ngay dem rek ba dugg ci biir këram ni ko maa ngi nii. ii garaan loolu lépp dalay sonal wax ma rek tali bu mag fu mu nekk rek soo ko xamee. non master man dama lay dimbali rek dama lay dimbali parce que yow yaa réer quoi man matériel bi may génne te liggéey nii sax du yoon ma génne ko parce que man agent secret la man ay FBI lay liggéeyal ay DIC ay waa police man ñooñu lay liggéeyal militaires yi gendarme yi pompiers yi ñooñu lay liggéeyal mais comme jigéen nga nii sonn moo tax ma bëgg localiser fi nga jëm pour nga mën fa dem ci jàmm ak salaam sans danger parce que koñ bii mooy loolu te saa kenn newul ci mbedd mi. TikTok kàddu xale yi la YouTube kàddu xale yi la Instagram kàddu xale yi la page Facebook kàddu xale yi.